yu bari xëyandoo tey wàllu politique rawatina géopolitique beeg na mu jaxe ci jamono ji kilifa diine yi addu ci Walf Quotidien xëy duñu dégtal kaddu yi bawoo ci kilifa diine yi soññ nañu askan wi rawatina woy politique yi ñu fexe ba doxee jàmm saxal jàmm ak sàmm jàmm ji fi ne fi ci mim réew Walf Quotidien ne kilifa diine yi wax nañu naam waaye nag ba léegi munagul tàbbi ci nopp woy politique yi jëfeeguñ ko doon lu jaaxal lool yéene kaa bi jox na kaddu gi ñi nga xamante ñoo ci amal njàngat gu yaatu kii di sociologue bi di Jibi Jaxate la mu gis moo ne daal ci jamono ji jafe na lool askan wi mun a jëfee ndax kilifa diine yi waroon na teel a jóg artu ak tamit xool mbir yeeg na mu demee ñu teel ko nguufaanu wax ci laata muy uppi loxo keneen ku ci addu di ab jàngalekat ca université Cheikh Anta Diop jàpp ne société bu Sénégal moo tàmbale soppeeku am na lu bari loo xamante ne tàmbale na soppeeku ci askan wi neexatuñoo waxal ci jamono ji te moo ne desaay su ne kilifa diine yaa ngi leen di gàgganti yéen kabi di le peuple quotidien jàpp ne ca découp Mame Seydina Limamou Laye Al Mahdi Mouhamadou Lamine Laye wax na ci tolluwaay réew mi jàpp ne Ousmane Sonko jot na ko sax soññ xamal ko ne munoo nekk président fekk jaaro ci urne yi bokk na ci ne jarta woo askan wi ci fitna ak yeneen na nga taxaw fexe ba sax ci jàmm su ko defee bu bés ba saay boo laajee askan wi ñu mun la taxaw ci urne yi foofee nag la réewum Sénégal war a jaar ba tàbbi ci li nga xamante ne yokkute ëllëg maanaam jàmm ji ñuy sàkku war ñu ko salfaañe moom Mouhamadou Lamine Laye soññu na ci woy politique yi yéen a kaabi di yor bi jàpp ne Ousmane Sonko ak ay ñoñam woote nañu jàmm ci mim réew di Sénégal bokk na ci sax diisoo gamu amal ak kilifa diine ne ca Yoff Layeen jàmmalaay yéen a kaabi ne kaddu yi bawoo ci kilifa diine yi jëm ci wàllup jàmm ci Sénégal mel na ni nag campagne la goo xamante ne waa APR ñoo ci soobu ngir gàkkal der ak jébaane Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko ne saay su ne moom la ñu attaqué bàyyi ñeneen ñi yor bi moo ni waxee ci biir yéene kaabi l'info ne ay jegeñaale Ousmane Sonko wax nañu ci tolluwaay réew mi bokk na ci jafe-jafe yu ñu dund ci nguruk Macky Sall rawatina jafe-jafe ay député yu yeewi askan wi ñenn ci ñoom ñu teg leen loxo doon lu mer lool groupe parlementaire bu yeewi askan wi ña nga doon amal te ndefalu ñaxtu ca buntu assemblée nationale ñu ay leen ko bokk na ci la leen metti mooy assemblée gi na muy doxee jëmul kër dañoo salfañe règlement intérieur bu assemblée nationale dañu dëkkee di leen fa bunduxatal ay député waa Yewwi Askan Wi ñaawlu nañu tamit ki nga xamante ne mooy njiital assemblée nationale na muy doxee moo jaaduwul ñaawlu tamit singili gi nga xamante ne nguuruk Macky Sall singili na ko ku jéeg politique bi ñu bari si ñoom mu teg leen loxo yóbbu leen ndungu siin yéen kaabi di Sud Quotidien ne assemblée nationale googe Yewwi Askan Wi taxaw nañu tembe Guy Marius Sagna ak ay ñoñam dal nañu ci Amadou Mame Diop njiital assemblée nationale assemblée googe daanaka charte ya ko tënk jalgati feeñ ca assemblée googe am na fi ay député yoo xamante ne dañ leen fa génne teg leen loxo yóbbu leen dungu sin te dara waralu ko lu dul politique bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna ak ay ñoñam yekk nañ lu mel ne xeme nguruk Macky Sall mi dëkkee di yóbbu kaso ñi nga xamante ñoo féete ci opposition bi yéen kaabi di turbine xëy di ñu jàngatal géew politique u Sénégal njiitu réew Macky Sall mi ñu ne bu deful ndànk dina nelawal ñi nga xamante ne mooy opposition bi ci troisième mandat guñ koy lam-lameel yéen kaabi turbine gis ne njiitu réew Macky Sall mun na koo jaare ci parrainage ak code électoral bi ngir itamit njuy opposition bi jaare fa daanaka mun a daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 yéen kaabi du l'exclusif ne ci yooyu la woote Samba Sall maire bu Dabali wooteel na njiitu réew mi Macky Sall moom njiital mouvement encore Macky ne bëgg nañu joxaat mandat bu juróomi at ñaareel gi njiitu réew mi Macky Sall mi mu ne bëgg nañ ko sax yóbbu ba 2035 bokk na ci tamit ngir mun a matal plan Sénégal émergent Samba Sall yemu ca dankafu na Ousmane Sonko ak ay ñoñam ne duñu seetaan mukk ñuy salfañe li nga xamante ne Sénégal am na ko ci wàllu diine am ko tamit ci wàllu démocratie mu ngi ci yéen kaabi di l'exclusif yéen kaabi di l'observateur ne li am ci PDS daanaka ka bi ñu am ci jamono ji du kenn ku dul Karim Wade mi ñu ne ci jamono ji dugal na PDS ci coma PDS mu ngi ci sukuraat ci jamono ji ndax dooleem wàññeeku na ci géew politique u Sénégal base gañ ci doon séntu PDS amatu ko ay militant yu bari tàmbale nañu daanaka am yaakaar gu tas ci bile parti bu maître Abdoulaye Wade doom ja Karim Wade ba léegi ma nga yeewoo ca Doha mu negul ñibbisi ci Sénégal yéen cabinet parti gangog di PDS faat nañ ko ci jamono ji kayitu tàgge gaag des yéen cabinet di critique mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi am ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéen cabinet
bëgg a xam ndax newul ne nguur gi day cee bëgg a dox tànk jàmm am déet ndax dossier bi dafa xaw a tàggatémbe boobu ba léegi jëm ci la xewoon ca Sweet Beauté yéen bi di Libération ne la xewoon ca Sweet Beauté doon du sooke sax waa ji di Azoura Fall mi yoon teg loxo vidéo ga mu defoon xamle woon ne saay bu procès amee diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko keroog dina faat Adji Sarr kàddoom yooyu le yamu yëkkati doon lu ko waral tey ñu teg ko loxo jëlee nañ ko ca prison ga mu ne woon yóbbu ko ca sûreté urbaine ngir mun ko gëstu bokk na ci tamit buñ ca jógee dañ ko delluwaat yoon ngir ñu mun ko déglu moom Assane Gueye ñu gën ko xam ci Azoura Fall ak kaddu yamu jotoon a yëkkati woo askan wi ërtal leen ci wàllu fitna yéen cabinet bu demul ndànk mandat de dépôt moo ko cay yott ndax bu ñu sukkandikoo ci li xew ci dossier ay militant Pastef bokk na ci am na ci juróom-ñaar ñoo xamante ne ci yooyu les militants yoon daan na leen juróom benn weeru kaso yoo xamante ne ñetti weer lañ ciy tëdd ci fanweeri militant ak benn ya juróom-ñaar la ca yoon daan ci jamono ji daan gu toll noonu jëm ci yëngu-yëngu ya woon fii ci mbeddu Ndakaaru yéen kabi di stade mu ngi ñu dégtal Aliou Cissé coach mi nga xamante ne dellu soit na ci équipe nationale xam le ne sonnul te taayiwul ci bile équipe nationale am na yéene béyaat ci waaram ngir mun a sigil Sénégal ci wàllu football yéen kabi nga xamante ne mooy stade mu ngi ñu dégtal U20 kan goge Sénégal mu ngi ci siggi ci jamono ji ndax bokk na ci am nañu ñaari match yoo xamante ne Sénégal jot na ko gagné ci li des mooy Sénégal defaat beneen jéego ngir mun a sori ci googu lépp jongante nar a dox ci diggante Reug-Reug ak Sa Thiès tax mbër mi di Zallo ma ngi cay dànkaafu Reug-Reug ngir mu def ci ndànk ndax Sa Thiès doonul mbër goo xamante ne da nga koy gaawtu ndax bu xefee rek ba Sa Thiès jàpp ci ngemb bu Reug-Reug lamb jamun na fa jaaree jeex waaye nag Zallo ma ngay xam le ne googu le combat Reug-Reug mooy favori bokk na ci lu ne mun na caa am bëre mun na caa am waaye nag door mu daanu mun naa tukkee ci googu le combat yéen kabi di l'Observateur ne musiba am ca Kër Massar bokk na ci mbër mi nga xamante ne mooy Garmi 2 teg nañ ko loxo càcc ga mu doon amal foofe ca Jaxaay yéen cabinet sax turam feeñ na ci musiba googe amoon ca Kër Massar ab visile lañ fa jota boom yàggut ñàkko sabab ak ña boom visile googule mbër mi di Garmi 2 daanaka turam fës na ci ba tax na deful yëfu Garmi na mu doxalee ca Jaxaay doon lu jaaxal ñu bari mu ngi ci l'Observateur yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi tënk la woon incha allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo ak Omar Bun Khatab Gueye Omar Seydina Omar Ba ñu ngi lay nuyu.